Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndax loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam bu njariñ yàlla ndekete da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci baat man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. xam nga ni Seydi Hadji Malick Sy bokk na ci ñu jullee Sëriñ Salaam bu njaareem ci baatin bés daam jëmu ji ni wax Sëriñ Xabaan Caam ne daa ñëw di ko Sëriñ Salaam bu njaareem ca néeg ba ñu toog ba mu yàgg sëriñ bi ni ko ndax xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ah kay xam naa ko mu ni ko mu ngi ci néeg bi toog ñëw na nee na mu ni ko ndax xam nga Jibril alayhi salaatu wa salaam mu ni ko ah kay mu ni ko moo ngi ci néeg bi toog ci wetu yonente bi ni ko ndax xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ni ko ah kay mu ni ko ñëw na Jibril jug na fa mu toogoon Jibril jug na fa mu toogoon Sëriñ Tuubaa toog na ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax xam nga Aboubacar Omar Ousmane Aliyin mu ni ko ah kay mu ni ko ñëw na ñëw ci néeg bi toog ni ko ndax xam nga Seydi Hadji Malick Sy mu ni ko ah kay mu ni ko ñëw na moo ngi ci néeg bi toog nee nañ nga génn may leen ñu jullee ma ndax dinaa bëgg jullee goo xam même bu ma fi bàyyi koo sax suñu ma julleewul du wàññi dara ci misaal maanaam daal ñu jullee ko daal loolu dañoo sàkk maanaam boo leen ni Seydi Hadji Malick Sy bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jullee Sëriñ Salaam bu njaareem ci baatin moom Maodo démb la woon ba anniversaire le 27 mooy bés bi nga xamante ni si gis naa sama mbokku tijaan yi bëree bëri di ko lay set bugg naa ci def vidéo sax waaye dama amu woon caméra ku ma caméra waaye Seydi Hadji Malick Sy day jëmm joo xam ni Sëriñ Salaam bu njaareem wax na ci moom lu kéemtaane Baye Mouhamadou Seck nee na ma sëriñ bee ni ko Seydi Hadji Malick Sy ci ulama wal aamiliin yi la bokk ni ko maam Maodo suñu borom da koo may xam-xamu charia jox ko baatin bu fees dell mu nubb baatin bi di doxee charia kooku mooy Seydi Hadji Malick Sy ni ko nag moom Alxasan ak Seydina Limaam Sëriñ Tuubaa ñoom waa ahlul lay la dafa am ulama wal aamiliin ak ahlul lay waaye ba tey moom Seydi Hadji Malick li ma gëmee ni yoon maam Maodo maanaam ci këb guy mag yi la bokk mooy Baye Mayet Seck damay toog ak moom di waxtaan ak moom muy ubbi benn kaye boo xam ne sëñ bi moo ko doon wax muy bind dafa doon toog sëñ bi sëñ bi xam-xam ak lu ñu mel wala histoire ci islam muy bind des fois bu mu saa wax ba mu yàgg Sëriñ Salaam daan jël référence ci maam Maodo di wax naan moo waral Seydi Hadji Malick di wax naan Sëriñ Salaam day jël ci bëri Seydi Hadji Malick ci xasida yi di ko joxe exemple Baye Mayet Seck di bind di ak bu récemment rek si Issa Niang doy na ma seede ak yawar moom ba tey Seydi Hadji Malick Sëriñ Salaam bu jaaree wax na jëmm ju ñuy wax góor gi Mor Yaasin Sylla ni ko Seydi Hadji Malick Sy day fee mu tudd ca Tiwaawan lépp lu yàlla di tere ni ko lépp lu yàlla musa tere laalu ca saran waaye nag lépp lu yàlla musa digle bàyyiwu ca saran nag mooy lépp lu yàlla musa tere bàyyiwu ca lu toll ni bépp suuf maanaam laalu ko ci Maodo bu yàlla li yàlla di tere mus caa laal lu toll ni bépp suuf Seydi Hadji Malick waaye lépp lu yàlla digle it nee na Maodo def na lépp bàyyiwu ci lu toll ni bépp suuf kon day jëm jooja yu jot na Sénégal xam ki mu doon ndax Sëriñ Salaam na mu toll ca yàlla bu demee bay jël ci référence nga xam ne xamul ko muy si ñaxal moo xam ngeen ko moom loo ma toll adduna la addu topp bu ko yàlla yónnee ci yow boo doon ab saay-saay boo dikkee dina la ko wax ci devant tout le monde waaw kooku nag kum dem bay jël ci yow référence di wax ci xës di wax exemple doo ko ne kenn kon ñoo ngi ñaanal Seydi Hadji Malick yàlla dolli ay leeram waaw ñoo ngi koy ñaanal suñu boom yokki leeram waaw ci bàkk Sëriñ Salaam bu njariñ ñu ne si Arama Salaam jàmbaar ji ak Serigne Saliou Salaam xalifa bi yàlla yàggale mën a àggale liggéey Sëriñ Salaam bu njariñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Salaam bu njariñ Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndax loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu njariñ yàlla ndekete da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci baat man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. xaaral ma dellu si wax ci moom ngir li mu yor du jeex te moom
ndawal Sëriñ Bamba la moom waxam la Baye Assane Salam ci waa këram la bokk moom di doomam it fa suñ boroom mu koy liggéeyal tey donoom ci jaam ñi Baye Assane Salam Cheikh Baara Mbacke rëkk day xarit la woon ci moom bu doy te lu mu yor faf ko may warloo na Baye Assane Salam may na ko ñeenti ci gawar te musuñoo jug ci defar tey xettaleelu tar ñu far Cheikh Baara suñu Assane Salam Cheikh Fallu it waaye ma woon jukko bëggoon te ne ko woon del wax a wax buur bee la woon wóolu la kay Assane Salam te boo demee fa kër gu mag njaarim la gis fa kër gu mag gu sell baax te mag a mag moo ko defar jox Baye Salam Cheikh Fallu moo ko yóbbu moom Makka fa ñëpp bëgg a dem mu dem ba Makka ajam del si di seddalay Salam mooy Baye Mbeen moo yóbbu woon Sëriñ Assane Makka bu leen ko weddi nii la amee woon teg ca tabax kër Baye Salam ci fa mu jaar ci la mu waar ci ñamu teeñu tabbi naar rambu na fekk na déggu gaar ci jëmm ci Assane Salam am na ci kum fanaana loon te mun la fërbët booba woon ngir fa mu dal moo jege woon ay xam bu Kaolack Baye Salam musula jaar fenn ba wéy te joxulee njariñ lu rëy ay Baye Assane yaare yi may sanga di Baye Assane Salam amoon na xaatim bu ne woon ca yarawam wa foofa woon am na ñu am tawfeex ju duun mu wax ba woon leen ko Salam waxtu seddee mo nga fa waxtu tàngee lëm ko fa xaatim balamboo na lu të nit ka sa yor ko ci Salam wax na ni xaatim baa yore suuf sekki géej gi moo yore yu rëy rëy duma sori kéemtaan la Baye Assane Salam wa maa raytu mislu woo waaju gis fii mislu woo kemam amul mooy mislu woo kenn la Baye Assane Salam Sëriñ Assane kenn la woon ca boobe woon ba wi la yoon kenn gisul kemam feneen buur bee ko baddil Baye Salam ku mel ni kii te du la laaj hëdd ya mukk du ko laaj wutuli taalibe ku laaj lu mu yore jox la ci Salam xam nga di waxti xamuloo foo mën a yam lii sedduloo ku ndara gas géej bugguloo noppalu gonga mooy Salam wóor na ma wóor yàlla ni man laa xam ca moom gën naa sakkan ci lii ma wax ngir Baye Assane géej la ku soobu am Salam te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yéem na ma ci wone ku Assane Salam te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yéem na ma ci wone ku Assane Salam siyaare naa Cheikh Saliou Sëriñ Assane wa Xaadimu siyaar maam daam bëggu jaboote fépp yaa Salam te jëfi julli ci yonen ñaanal fi ñëpp gën a doon ay soppe yi jaliñu ñun faw ci Baye Assane Salam salli ala sayyidina walina xudwatina habibina safina wa ali wa sallimi salli ala sayyidina walina xudwatina habibina safina wa alihi wa sallimi salli ala sayyidina walina xudwatina habibina safina wa alihi wa sallimi daa yàgg ñëw ci àdduna xeexu Badar ba songu na ca noon ya xeex na jekku na ñu laar ko moom Assane Salam nee na yonen bi moo ko jot ci xaalisam ci li mu njëkk goreel ko it mu doon ku set ku ñépp xam Assane Salam nee booba Seydou la tuddoon Seydou Noiri Salon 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 kii bari ndam te yàgga doon jàmbaari l'islam Baye Salam Égypte ne feeñoon na fa nee booba it soxna la fa Salma la tuddoon yor na fa ab restaurant Assane Salam France bu njëkk yi fi ne turwaay la soppiku fu ne képpul la tuddoon boobale kii moo di kan Assane Salam kenn xamagul luy martabaam kenn dajagul ay darajaam moo tax ba ñépp faw ni kaam tey bàgg Seex Assane Salam xoolal ma wan waxtoo fi jot
minuit tegal na ci minute lopp ñeent fukki minute may tàgg Cheikh Assane Salam saa xol bi sedd na ci moom ci lii ma nekk ngir jëmmam teg ñi mooma roof bi doon billee barke Baye Salam su ma naree jooy dem tëddi jar na ko sax duma tëddi moo ñëw faral mag jubadi jubal ma may Baye Salam réer naa ci ay mayam ba tax saa xel mi fu mu toll di jax di juqi bay joxe ba sax nit ñaa ngi laajte kuy Salam ridan wa rahmatan wa barakatan minallahi badiix di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak salaam ak tawfiq taysir di ñaanal njabootu sëriñ bi ñëw fi